salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfalaat rek di leen baalu ak si weeru sell bi ñu nekk nii tey nag ñoo ngi fi Yoff seet si fi benn champion fekkaat fi beneen champion rek ni ñu koy waxee rek ni ñu koy woowee Malick Niang duñ def dara rek lu dul nuyu ko bàyyi ko mu nuyoo Malick maa ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay fay di kontaan trop si ñëw bi ngeen ñëw fii si dëkk bi seet si suma rakka ñëw fii suma kër papa parce que papa Guèye daf ma wax lu bëri si suma yaay loo xamante ni moo ko yar quoi xam nga loolu du hasard am na paa yu bëri yu mu yaroon mais am na ñoo xam ne reconnaissant wuñ buñ gisee doomi mère bi duñ ko wax sa yaay de moo ma yaroon da xam sama benn ndijaay boo xamante ni moo papa Guèye ñoo maase ñoom ñaar suma yaay moo leen daan sang ba ñu rafet tëral leen nii ñoom ñaar yaa ngi dégg loolu nekk acte bu rafet boo xamante ni sama yaay ñi mu ko defal bëri na mais papa Guèye moo si gën a gore bu ma gisee tey suma loxo ne ma sa yaay ku baax la moo ñu daan sang maax sa ndijaay Abdou Seck sama ndijaay bu tudd Baara génn àdduna yal na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana. amiin waaw tey ñu seet si leen fii rek. Yoff tey Guèye nekk xale nekk ndaanaan di bëre di yëngatu si làmb. mais mën nañ ne tey mbër bu mag tey Yoff yow la. nga nekk seen mag. naka lañ toppee sa ginnaaw. waaw ñoom ñëpp sumay rakk lañ ñoom ñëpp ak man ñoo bokk ndeex bàyyi ku si nekk Joola ku si nekk Séeréer ku si nekk Lébu ñoom ñëpp sumay rakk lañ yàlla dogal man ma mag leen yaa ngi dégg jox nañ ma cër fan yële amoon naa problème nag pour nekk ak ñoom parce que xawuñu woon a jubóo mais instant bii nii maa ngi mel ni ku ñu rocci safara rek dugal la biir àjjana instant yi dama kontaan bu ma leen gisee bu ma leen gisul yëpp damay kontaan parce que dañ suudee wu nekk benn te noonu nag suñu menee noonu dañuy gën a neex a jàppale boo tolloon fii ba Siin da nga leen di mën a jàppale si loo xam ne ñoom duñ ko gis ginnaaw ak li ñuy gis mbokk internet Lutte TV rek ginnaaw buñ leen nuyoo ziar leen rek ndokkale leen te benn champion lañ seet si ndaanaan ñu koy wax Guèye dimanche passé dafa bëre yàlla may ko ndam si kaw ki nga xamante ni moo di Tonnerre numéro 2 tey nag ñu seet si ko fi ndogu mbër mais avant dañ koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo Guèye nuyu nañ la. waaw fay nañ la ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di gërëm suma yaay di gërëm suma yaay di gërëm suma papa di gërëm suma papa di gërëm sama gars yi nga xamante ne foo mënte oote ñu teew yaa ngi gis saal bi moo tax bi nga ma woowee keroog ma ne la carrément nañ def naa quoi c'est parce que nit boo doonee nit ñun ñi am na si loo xamante ni waroo ko def te yëgaleewoo sax waaw ndax lii day rafet daal bi nga ñëwee gis nga contre bu membre ñun lii lañ xam quoi ñun Yoff dañu solidarité kenn ku si mënti oote foo mënti oote lu mu sori lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw wuy si la yaa ngi dégg waaw kon man awma seen fay daal maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm tamit jigéen ji nga fi fekk muy roxee dëgg yàlla da di jigéen joo xamante ni tey jii nii jigéen gu mën góor la c'est parce que mu ñuy jàppale si lépp parce que même nit même buñ la gisul sax am na si loo xamante ni rafet na ba bii combat bi buñ ñaan suba la mu may oo téléphone di ma laaj turu mbër mi ngay bëreel nu mu tudd son na si oo ay maaraat ñun pour jàppale ma kon tey kooku mënoo ko fay quoi kon ñëpp buñ defoon ni moom gëm nañ ni lépp dina yomb quoi ñu ngi koy gërëm bu baax yemoo tamit mu teewal ni loolu yëpp ñu ngi ko si sant yàlla bu baax jaajëf ngan weeru koor bi ngi nag koor est-ce que yaa ngi bëri parce que mbër yi ñoo fi dàqan ndogu te duñu woor est-ce que yow yaa ngi woor non man moom wax dëgg yàlla billaay koor moom xaw ma na la mais man bokkuma si mbër ñooñu ñun sax laay wax ndax mbër yoo fi wax dëgg yàlla côté boobu moom ay jàmbaar lañ si quoi ñàkkuñu si fay dem koor moom dañ koy woor ba niñ ko war a woowee te foo leen mënti fekk dañuy jaamu yàlla dañuy julli chaque instant foo leen fekk ñu ngi si li yàlla santaane moo tax chaque instant lépp loo xamante ne lu ñu yaakaar dañuy taxaw jàkkaarloo suñu borom ñaan ko te gëm nañ ni comme li Malick ñaan rek ñun buñ mànkoo booloo gëm nañ ni kuñ dal sa kaw nga yëg ndax mbooloo mooy doole daal parce que ñun suñuy xol buñ déggoowee rek parce que fii ñi fi nekk ñëpp seen xol dafa rafet ñun ñëpp mbër yëpp mbër ñi fi nekk ñëpp seen xol dafa rafet kon tey am na si loo xamante ni bu xasee ba am li nekk si xol yi chaque jour buñ ko génnee muy bànneex gëm nañ ni bànneex googu ñuy uti saa su ne mooy liñ bëgg muy bànneex fépp fu ñu mënti dem billaahi wallaahi taalaahi dañ koy am ndax suñuy mag si loolu la ñuy tàggat chaque jour moom mi bàyyi ñu benn yoon parce que lii da ko yàgg a bëgg damay wax mu ne carrément man dañuy wax mu ne maanaam écrit bi dama bëgg ñeen ñëm ngeen doon benn ndax booy ni ngeen mel nii neexuma parce que chaque jour bu may ñëw di fekk ni ngeen mel nii man du ma am lu ma neex mais bis bu ma ñëwee fekk ngeen booloo dina doon loo xamante ni moo may gënal sax dee dugg àjjana kon xam nga ni loolu kon rëy na trop kon tey lii nii moo tax chaque instant foo xamante li ma lay wax ni démb laa ko wax ndoguli te xamoo gars yi am na ñoo xamante ni yëg nañ ko si moom démb laa ko wax mais ma ko waxee dafa kontaan loon billaahi wallaahi lépp lu mu jàppoon bàyyi ko ngir lan xeebuñu quoi te chaque instant fu ñu ko oo mu ñuy wuyu te pourtant bu ko neexoon moom mu yëg boppam toog na carrément aw ma sax seen temps quoi booy dëgg yàlla mais tey loolu yëpp xoolu si dara fépp fu ñu ko manti oo day ñëw gis nga combat day ñëw taxawuñu di def loo xamante ni mbër mu mag sax waru ko def taxaw suñuy cumbukaay taxaw di diriger boo naree def lii mu ne la defal lii defal lële xam nga ne tey loolu ku la yéen a jàmm ak ku xëw rek kaa koy def amuñu fayam yàlla na ko yàlla fay moom mi am fayam di gërëm tamit santa ñi nga bu baax parce que bu dul dara écrit bi am na lu mu fi def yaa ngi dégg kooku mënuñu wax ta boole ñu si turam
ndax écurie bi boo yu bari da leen tàggat def si ñoom lu bari bëgg écurie bi yàgg mu bëgg mu jóg ndax demoon na ba benn instant bi mu fi nekk écurie amu fi woon ndax Tonnerre 2 maa ngi koy wax signature bi mu ne maan maay ñaa moom fii lañ nekkoon suñuy loxo ma ni ko booy mu ne ma ni ko nekkoon na fi dëgg la mais bi mu fi nekk boobu Yoff amul écurie ma ni ko nag kuy wàlliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul mais sa dëkk bu tëggee da ngay teew te biñ ko soxlaayoo ñëw na si force te tamit noonu la demee moo tax ma junjaka loolu waxaat ko pour mu dégg ko te xam ne ñun waa Yoff fépp fuñ mënti dem suñu xel mu ngi Yoff billaay walaay ndogu mbër lañu wax est-ce que ngeen mës na wóoru gàlle ban wóoru gàlle nga mës a fàttali wóoru gàlle wa dëgg yàlla jaar naa si bu ma nee jaaruma si damay wax lu ma neex dëgg yàlla wóor ba mu naaj nga laqatu naan ba dama doyal daan ñëw ñëw toogaat fekk maire bi teg posetam ma tijji ko jël si xaalis bu takku bàyyi ba ngoon gi jubal waraar laa daan jubal sax benn koñ bu ñu naan koñu sawaay falaa daan dem yàlla xam na ni jënd sumay biskarem yooyu man lu ma yor biskarem pour man moo gën si dunda man moom rek laa daan jënd xaalis bu ma yor si laa ka daan yàqe biskarem moom laay dem jënd sumay boisson yi ñu naan Lisa boisson yu yàgg yooyu laa daan jënd dem toog rey suma boppa lekka ba doyal naan ba doyal jël suma tuñ yi dama ko daan xoos si miir bi pour mu ñagas su ma ñëwee waa kër gi nag gina ngi dee ak koor te fekk yàlla xam na ni xoolal or sax jaaruma si billaay wallaay moom jaar naa si moom wa dëgg yàlla waaw ñu gis nga bëre ak Tonnerre 2 yàlla may la ndam ci kawam génn fu mu teg bëtam fi mu toll nii fi mu toll nii su ma bët fi ma ko teg xamoo tey mooy li ñuy wax rek li mbëri di faral di wax man pour l'instant du ma toog fenn di laaj kenn parce que man su may morom mënu ma leen jeexal quoi parce que man combat yi ma bëree bi yàlla xam na ni combat soog la man mosuma bëre combat bu yomb barki alxuraanu karim yàlla rek a tax may wax lu ndam lii ma jógee quoi mais combat bu yomb man sama adduna mosuma ko si bëre pour bëre ñu ne gin mi diw xam moo man diw masul am ñaata combat nga jot a bëre am naa 14 combat la am 9 victoire 3 défaites benn sans verdict waaw loolu la am mais yow tey say morom a nga fi ay champion yoo xamante ni war ngeen mën a bëre tey mën nañ la lima lu war a mat 5 mbër yoo xamante ni tey daanaka yéen a tolloo palmarès te war ngeen mën a bëre waaw muy gën a kon yow ak Ibou Senghor numéro 2 kooku bëri na 12 combats wala 13 combats mbëru mbapat la nag est-ce que parce que gars yi sax dañuy gis ne dañuy daw mbëru mbapat yi mbëru mbapat la de waaw mais yàlla xam na ni man day mbëru mbapat am mbëru aaren laa yemale billaay wallaay taalaay ku si ñëw mën naa la déggu man mbër bu ma xësee ba dajeex yow lépp loo manti man gisatuma ko si àdduna Tonnerre 2000 lu ne la ma si gars yi daan wax duggal YouTube nga xool ay combat booy bi dafa danger sama benn doom bigi maa ngi koy gërëm moom it Espagne la nekk quoi dama daan jël xam nga suñu làmb la nekk da daan jël ay audio di ma ko envoyé chaque instant xam nga rek mu nekk si combat bi chaque instant ma dem ba ne ko booy ngir yàlla dalal sam xel nga dem nga toog nga bàyyi ñii ñuy wax parce que ñoom kooku lañ xam mais xamuñu ma mais man li nekk si man xam naa ko te gëm naa ko ma ne ko billaahi dama koy daan demal nga toog bu si nekk sax di ma envoyé waat audio yi nii toogaa su may copain ñoom ñi fa moom moo Tonnerre 2 ñoo bokkoon benn groupe booy yi ngay gis nii da daan wax ay vocal yoo xamante ni jaru ko daal jaru ko si làmb mais booy bi da ka dencoon wanu ma ka bii combat bi jàllee la ma koy door a jox muy kirim yi toog nii ma ne ko da nga ma ko waroon a jox avant mu ne ma non dama doon bañ yàq sa làmb mais muy koo xamante ni tamit foofu am na fa xel daal parce que bu ma ko tegaloon man mën naa yóbbuwaale mer goo xamante ni mën na ma yàqal quoi mais après la ma ko tegal daal muy wax si vocal yi yoo xamante ni jaru ko woon quoi làmb la parce que depuis boobu ba léegi maa xam moom dañ doon waxante wax ju rafet parce que biñ demee si ndoguli seeti ko moom wax na loolu parce que nee na gin bu Yoff depuis biñ nekkee ba léegi maa xam moom kenn masul dépassé sa morom daal yaa ngi dégg champion la nag ndaanaan la moom mu wax loolu quoi si gémmañam mais maanaam gars yi naka yow lan moo la gën a mitti mu ne défaite bi mu jógee barka démb parce que nga mën nit ki mu daan la moom mu wax loolu mënoon na rafet quoi ñu continuer wax ji ñu doon wax parce que rafetoon na mais kooku yàlla xam na ne du naagu du dara mais billaahi wallaahi taalaahi masuma gëm ni mën na ma daan si àdduna masul am mais gars yi nag amaana mbër dinañ la ngemba duñ xam capacité yi nekk si yow mais ñun lii na si ñun barki alxuraan ñun booy xam nañ ko bu baax fi xam nga ni yow saal bii nii fii ñii fi nekk ñëpp ay champion lañ si booy yi ba si mag ñi ñun ñëpp xam nga ni booy yi fi nekk fii ay champion lañ Yoff dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkku tefes la ñun mënuñoo télé bëre képp ku fi télé bëre rek dafa doon loo xamante ni dala neex mais ñun dañuy fooye si géej gi dañuy fooye si tefes gi suñuy jàngam yi ngay gis ni ñun làmbaaka yàq kon tey ñun buñ nee mënuñu bëre ñun dañuy wax lu ñu neex te nag waa Yoff nañ ñu jàppale bu baax li maa ñaa di waral di ko waral chaque jour di ko wax dëkk si noppam kon loolu jaadu na ñun dañu war a gis suñu bopp si Yoff ñun Yoff lañ dëkk wàllu yaa suñu quoi jógewu ñu dëkk ñëw fi te maanaam ñii fi dëkk sax buñ ñëwee sax si écurie bi na fii lañ bokk dañ leen war a jàppale waxtuma la ñi nga xamante ni fii lañ juddoo gars yi nañ ñu jàppale ñun boo ñu xoolee xam ne manqué nañ ab jàppale quoi ndax mbëri balee damay dégg diw mu naan jëndal nañ ma 4 bolok fii masuñu fee jëndal kenn benn bolok wala ñaari bolok masul am man sama làmb barki Seydina Mohamed nit masul ñëw jëndal ma bolok
billaahi lu dul sama gars yi ñoo si nekk di rey seen bopp ay ñoom xalaat booy yi nii nuurkat yi ñoo fi nekk di rey seen bopp booy glace gi ay mu ñu doon ay booy doon jàmbaar nag ay ñoom met ay ñoom kiri booy yi fi nekk ay ñoom santan junior nekk si di daj lu ne pour suñuy ticket jeex moom mi mbër la mais moom may tegal cumbukaay yow xam nga kii bu baax ku ko xamul tamit dégg nga mais day wàcceel boppam lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi bu ma amee làmba du amati jàmm fépp fu mu xam ni war naa fa mën a am ndam fa lay dugg di ma tere di ma aytuloo te tey yàlla xam na ni billaahi wallaahi taalaahi moo ko waxul du ma gor kii tey jii nii bu ma nekkee si làmba ba tey yàlla moom la billaahi demoon naa ba benn instant ndax affaire yi métti woon na lool affaire yi métti woon na lool ma dem ba benn instant naka seex li dara jaru ko man damay bàyyi làmba mu mer jooy dem jubal si 100 ans dem fekk ka ba sambeen naka kaay ginnee na day bàyyi làmba 100 ans ooma na ma yow nan ngay nekkandoo say morom ba si biir bëgg da ngay bàyyi làmba ma ne ko 100 ans man dama amul jàppale te affaire dafa métti torop su ma yaay lépp lu mu mënti yor da koy def si man parce que làmba man jaralu ma loolu tamit maire bi dama war a liggéey jox ka même pas mu yékki xaalisam di ko defaat si man 100 ans wax seex man ndax moom mii ni toog di jooy ay rangeñam di tuuru si dënnam ma toogaat fépp waat na non lii kon dara bu mu mag a jaral quoi parce que dafa jóge dëkk ñëw sama kër dal fi mais dalu fi de fii la dëkk si kër gi parce que yor na fi néega lépp mais lépp loo xamante ne luy làmba la dama siy wax c'est parce que moo ma gën a sob si làmba barki alxuraanul karim moo ma gën a sob si làmba xam nga loolu bu baax yaa ngi dégg ku sob la parce que tey man bu ma nekkee si làmba ba tey jii nii di si gëstu di aytu di sóoraale di yor jikko yoo xamante ni jikki mbër la yàlla moom la parce que moom laa dëkkal mu nandal ma lu bari si làmba barki alxuraanul karim lu ma yàgg a bëgg a wax la chaque instant dama koy bëgg a wax mais dama koy fàtte jàmbaar la te booy ma nekkal fii jàmbaar lañ di gërëm bëri yëpp nag ay ñoom Caatu Yoff dafa am combat Modja dafa am combat mu doon combat yoo xamante ni combat yu ñu amal njariñ la te ñuy wax waa Yoff lañ wax waa Yoff ñun suñu combat seen combat la ñoom seen combat ñun suñu combat la te lépp loo xamante ni pour l'instant ñun fi ñu toll lépp luy may mbërëm Yoff ndam ñun dañ siy taxaw te dañuy jaral lu ne parce que pour l'instant xol yi weex na tal amul lenn loo xamante ni lu siy ñagas la te chaque jour ñaan aytu ñi nga xamante ni ñoo ñuy yàqal ñun aytu ñi nga xamante ni ñooy waxkat yi ñun mënuñu am jàmm bëgg ñi nekk suñu ginnaaw bëgg ñu jaxase ñu di ko nangu kon dañuy bëgg a ñàkk a fayda quoi nañuy xoolaat suñu baax bu suñu bopp bu baax ndax yenn man mënu ma ko nangu quoi kii finaan nañ nekk nañ fi kër gi fii nii ay yoon fii la daan finaan si kër gi fii demoon na ba benn instant seytaane doxoon na suñu diggante mais moom bi mu demee ba toogaat xam ni nit la man ma toogaat xam ni nit la ma xam ni booy ñu ngi ñuy bëgg a yàqal dafa taxawaat raxasaat loxom ba mu seen ma raxasaat suma loxo ñu nekkaat te depuis booba léegi kenn rëccu ko suñu diggante ñun ñaar kon loolu la quoi ay ñoom Demba Thiaw booy yi fi nekk ay ñoom Malick Niang Junior ñoom Limma di leen gërëm bu baax ñoom Cheikh ñoom Caatu Ngéwal di gërëm ñoom Sambi di gërëm gaa yi fi nekk yëpp ay ñoom Baye Mbaye gaa yi fi nekk ñoom Seck Ndaanaan ñoom Gana xam nga di gërëm ñoom Papa ñoom ñëpp man booy samay booy lañ dafa doon loo xamante ne yàlla mooy def loolu booy lépp lu ma dugal lu ne barki alxuraanul karim dañ ciy xooj seen loxo te pourtant ñun ñëpp lañ boolee uuf mais yàlla mooy def loolu c'est parce que xam nga la moo tax man chaque instant damay toog seen biir di ko bañee di ree moo tax buñ toogee benn jour gis ñu ma sax dañ may oo téléphone bëgg a daje ñoom mais ñun loolu lañ fi am adduna noonu la tey booy boo leen wanal lu ñaaw yàlla xam na ne lii kenn du fi teew ndax koor la kenn amul jot ak kenn mais tey booy dañuy bàyyi lam ngir loolu di gërëm ñi fi nekk ñoom nag saal bi man aw ma seen fay maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ay ñoom Xaadar Mbay gaa yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ku ma limul rek dama ko fàtte di gërëm waa Galaas gi ñoom ñëpp kaabal gi ñoom Bira gaa yi fi nekk ñoom Pakala kii mu ngi jógee ba Gorom barki alxuraanul karim ñëw fi kii ngay gis na le mu ngi jógee ba foofu billaahi ndax lii te man waxuma ka dafa ko wax mu daw ñëw maa ngi koy gërëm bu baax waaw borom baax la ñaar wala ñetti combat rek yow ak Onde le Fou wala yow ak Belende wala yow ak ki nga xamante ne moo di parce que Belende foog naa mu ngi si 13 combat moom tamit ñi nga xaw a tollool palmarès rek laa lay limal nii quoi wala yow ak Fils de Balla yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ne wala Tapha Leer ñoo yëpp ay jeunes lañ ñi ngeen tolloo taay daanaka tolloo âge xaw a tolloo palmarès est-ce que pare nga pour bëreek ñooñu noonu promoteurs yi ñu ngi seetaan di déglu dëgg la non man moom pour l'instant dama tegu si loxo quoi dama tegu si loxo am staff am ñoo xamante ni chaque instant dañ may digal si làmba may def ñu di ma wax loo may def ñu di ma bàyyi loo may bàyyi kon am na si loo xamante ni bu amee amul kenn koo xamante ni toog naa si ni sax di xalaat ni war na ma si mën a daan billaahi ku ma si jël gëm naa ni dama lay daan mais làmba dafa am yoon dal di làmba dañ say morom mënoo leen jeexal masuma bëre koo xamante ni magee na ma benn at wala man magee ka benn at su may morom rek laa mës a bëreel xoolal 14 combat boobu ba léegi su may morom laa bëreel kon ñool la ñi nga xamante ni ñoo ñu féete mag te nekk si làmba ji may ñu sens pour ñun ñu bëre ñoom quoi jaadu na parce que làmba am na fa xamante ni bu fa tolloo ñoom seen i mag dañ leen may sens bañ toll fi ñu toll quoi
parce que man masuma taxaw na jox leen ma diw wala mag mi nañ ma ko jox chaque instant dama naan carrément nañ ma jox combat boo xamante ni combat soog la muy suma morom booy dañ daan wax sax combat yi ngay jël man leen bàyyi leen ma dama bëgg a wane sama bopp si làmba parce que làmba boo daanul mbër muñ xam barki alxuraanul karim kenn du la considéré mbër man ngaa jàpp ay sumbataka géej yooyu di war rek di dem sa yoon am na mbër yu bari ñoo xamante ni billaahi fa lañ jaar dañ jël ay ñoo xamante ni kenn xamu leen ay jaaykati koko yu ne te ñun dañ jël ñoo xamante ni ay mbër lañ dañuy ñëw fekk ñoo xamante ni billaahi wallaahi taala chaque instant dañ siy duggal ñu ne ñii tay ñu dee. combat risque. waaw combat risque quoi. kon ñun pour l'instant il est temps Yoff da ngay gis booy fi bëri ñëpp gars yi ku simeeku nga xam ne kii day entraîné te kii nii borom jom la man nga gis mbërëm Yoff muy dem na nga xeeb ko si jëmm mais bu dalanteex yow da ngay xam ne kii day entraînement ñun naanuñu protéine naanuñu pressamor barka alxuraanul karim booy kuñ si gis sax nga xaw a nalaw say lex sax xaw a niwi tuuti. dañ nga naan baal doom yu sew yi ngay naan parce que ñun yow gis nga keroog bi ma avant may simagu suma adversaire xool na ma xem ma rombaleen ñu naan waa lii ay tànk la waaye kii moo yem nit ñi ma xam li ma xam yaa ngi dégg mais bi ma simagoo ba dongali ba jaagar dox seen boor ma gis ñoom na teg moom mu ne ma xam ma ay bët na ma ko xam ma daar ma ko ba mu daar sat kon xam na ni kon gars yi kon caaxaanuñu quoi buñ solee yëre ji dox na da nga naan ñii entraîné ñu nekkuñu si dara mais ñun li ñuy entraîné liñ daj ñun xam nañ ko bu baax taw kuñ dalanteel suñu adversaire poids bu mu mënti yor billaahi buñ dalantexe ñoom ñu xam ni ay góor dëgg lañ dalanteel ñun si taatu tefes gi lañ dëkk jën wu bees sax la ñuy lekk boo xamante ni bala moo dee sax ñu téye suñuy loxo lay pat-pate tey buñ soxla woon léegi coof gars yi li jënti ga léegi si gaawaay ñun lépp lañ am de barki alxuraanul karim jàppale bi daal moo des. jàppale bi moo des te nag wa dëgg yàlla jàppale bi des na lool mais ñi ma nekkal ay jàmbaar lañ gaa kenn masul ñëw jënd bologu ticket jox ñu mais ñi ma nekkal ba si kii taxaw na la kii may wax na la parce que moom sax damay tere na maan bàyyil di tudd ay tur moom ndax dañoo yàgg quoi dama daan toogal cumbukaay temps ba pat mais damay tudd tur sax mu ne ma bàyyil di tudd tur chaque jour ma wax la loolu barki alxuraanul karim moom dama koy tere chaque jour bëggul sax may tudd turam quoi mais tey bu ma naka woon léegi suba 100000 laa soxla damay génn barki alxuraanul karim balaa bët 17 mu ooma na ma kaay jël kon tey loolu yéene la ndax tey bu ma nekkee si làmb moom it ba tey jii nii demoon naa benn instant man dama doon nuur kon ñoom li ñuy def moom laa daan def demoon ba benn instant dama si taxawoon fu baax mais biñu demee benn instant ba pat yi dugg ma ñoom ñi ñu daan ma gunge ñuy dem di am bi rapport di daan dem ba benn instant mu ne ma nuur mi ngay bàyyil nuur mi nga consi làmba ji ñun lépp loo bëgg dinañ ko def te depuis boobu ba léegi man rëccuwuma ko si loolu ñoom ñëpp ñu ngi ma siy jàppale bu baax ay grand yu baax lañ ay copains yu baax lañ ak ñi leen feete mag muy nurkat yu mag yi billaahi dañ may jàppale bu baax a baax man aw ma seen fay quoi ñoom aw ma seen fay waa galage gi tamit aw ma seen fay de parce que nit da ngay xool bi ngay débuté ñi nga nekkaloon ñu daan la jàppale ba boobu ba léegi tey changé wu ñu benn jikko chaque instant ñu di la soññ kon tey bu leen neexoon ñu téye seen loxo toog fële di yàq xasab der mais defuñu ko tey lu ma mitti da leen mitti tey lépp loo xamante ni lu ma duggal lu ne ñoom dañ ciy bëgg a dugal seen loxo man nee naa la am alal billaahi am nit ñee ma ko gënal barki alxuraanul karim chaque jour loolu laay wax amal sa kër gu rafet te meloo ni nga war a mel kenn du la fa gën a onkong diw laay seet tey barka alxuraan amoo dara am jàmma yéen a ñëpp jàmma billaahi wallaahi taalaahi foo manti ootee ñu uyu si la te doo ñàkk mukk barki alxuraanul karim mën naa toogam at du ma ko liggéey du ma am combat te yàlla xam na ni du ma toog ba ni diw jaaxle naa wala problème mu xaalis chaque instant xaalis bi buy ñëw si man day mal ni loo xamante ne luñ may sarax la ndax xol bu rafet quoi looloy àdduna quoi mais nag sant naa yàlla bu baax daal gërëm naa gars yi bu baax. ngay tëjee rek si gàttal. si gàttal. maa ngi gërëm nag waa saal bi bu baax. waaw adversaire yi nga tudd yëpp tamit kon baax na. waaw ndax grand bi seetlu na loolu kon baax na. ndax lu mu wax rek ñun moom la ñu def. ndax moom mbër la yàgg na si làmba lu mu ñu wax loolu la ñuy def tey bu mu ne dugalal fii sa loxo waxu kilifa la dañ ko fay dugal ba mu këtte jar nag ndax moom la. waaw di gërëm waa saal bi bu baax di gërëm tamit suma grand bi jaaju dëgg yàlla suma grand la ñoo bokk ndaya baay mais nag day def si man lu bari barki alxuraanul karim dani moon sax bul toog di tudd suma tur ndax man li ma lay defal sa alal la mais dafa rafet tey moom mu di ko def tey ma di ko gis sama xol sedd si guy barki alxuraanul karim loolu bu ma ko waxul kon du ma gor ndax day def si man lu bari bëggul sax may toog di jàmbat bëggul may toog nii du jàmbat mu nga Espagne mais lépp lu mu liggéey bu ma amee combat du amati jàmm daka siy def gars yi xam nañ li may wax bu baax lépp lu ma jàmbat bëggul sax may toog di jàmbat damay wax mu ne ma bul ñaan kenn yorool deretu lébu boo soxlaaye ooma man ma may la mais tey am na loo xamante ni da di làmba
tey ñi lay uuf ñoo bari tey mënoo toog chaque instant nii kat ne da ngay téye sa bopp si ñoom quoi mënul nekk mais maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm doomam Biggi day sonn si man lool sama copain la Biggi Ndoye di gërëm ñëpp di gërëm koo xamante ni daal bu am na loo xamante ni daal damay fàtte saa damay fàttu mais di gërëm waa salle bi c'est Naza suñu benn grand moo ñu fa inscrire 6 mois la ñu inscrire 6 mois ñun ñii ñëpp ay ñoom caatu ngéwal gars yi yëpp Assane la tudd moo ñu inscrire ñun ñëpp ay ñoom Cheikh ay ñoom Sekandaay naan ay ñoom Bébé Birahim ñun ñëpp fa la ñu waaje suñu combat 6 mois la ñu inscrire xam nga ne tan dani carrément damay isin rek bu fekkee assuré ngeen ko ma defal leen 1 an kon kooku ñun mënuñu kaa fay tey ñun mbër liñ gën a soxla si adduna moom la ñu defal moo ñu gën a sax nga yëkki xaalis jox ñu entraînement parce que tey muy entraînement tey boo ko amul lu ñu la mënti defal doo dem tey kooku defal ñu loolu kon dañ koy sant yàlla bu baax di gërëm ñoom liif ñoom Codé ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñoom met di gërëm nag suma benn booy met dafa nekk Ndar kooku tamit jàmbaar la bii passé jënd na 150 ticket 150 000 si ticket te bokkulaax li ma doon jox si suuf na man demal nga wàcc sa combat man lépp loo xamante ni manqué nga ka rek ooma bul am leen loo si hésité muy doon xale bu ndaw billaahi di gërëm booy yi yëpp ay ñoom kiri tamit ay jàmbaar lañ bu dëgg yàlla ay jàmbaar lañ booy amuñu de mais lépp lu ñu am fàttewuñu ma te ñu ngi koy bokkaax man yaa ngi dégg doon ay jàmbaar di gërëm sama gaa yëpp nag bàyyiwuma kenn ku ma limul rek damaa juum di gërëm ay ñoom liba salaay c'est parce que booy yooyu ay ñoom joxar booy dañuy sonn si man manuma wax te loo xamante ne du ma ko si boole c'est parce que day sonn si man lool moom liba salaay day dem di jëli ji di indi di ma jox barki alxuraanul karim te joxuma ko dara jàmbaar la di gërëm waa écrit bi tamit suma staff ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ay ñoom Baye Ngañ ñoom Emet si bi ñoom Baye Tam ñoom Mademba ñoom Moussa di leen gërëm ñoom ñëpp di gërëm ñëpp ñoom daal aw ma seen fay tamit di leen gërëm ñoom ñëpp di gërëm ñëpp ay ñoom Papa Diadio gars yi maa ngi ni gërëm daal bàyyiwuma kenn daal ku ma limul rek dama juum quoi maa ngi gërëm waa Yoff yëpp di gërëm tamit Pape Seck Marière kooku jàmbaar la day jàppale gars yi jàmbaar la quoi waaw xam nga maa ngi leen a gërëm bu baax tamit manul ñàkk ndax li may wax ni dafa am njariñ quoi sama benn paa bu ma yar la këram laa yoroo falaa daan finaan falaa daan kambiso xel day fattu li ma wax ni maa ngi ko siy gërëm bu baax muy sum Papa Diango si wàllu ñaanax lépp dañu siy jàppale kooku dama daan ñëw si këram ñun ñii mu ne kër gi yéen a ka moom lu leen neex def leen ma xool ba kenn na wax ay doomam dañ daan jotee ñoom barki alxuraanul karim si kaw doom yi lay dal na da leen di génn imagine loolu na da leen di génn ñoom ku si deful loolu la def da lay génn ndax ñun ay doomam ñun ñi ñooñu ko gënal quoi te xam nga ni kon loolu rëy na moo tax booy bi li mu wax ni am na njariñ lool kon nag gërëm naa gaa yëpp maa ngi ni gërëm bu baax gis naa jàppale bi kontaan naa si wàllu ñaan gis naa taxawaay yi waaw ñun daal nii la rek nañ leen jàppalante si côté bii nii quoi ñun waa écrit bi sax laay wax man moo ma ëppal njariñ ñun ñi nga xamante ne ñooy dimbalante suñu biir nañ jàppa bu baax a baax ñu gën a téye te xam ne ñun buñ manqué xajuñ si kaw kenn di gërëm tamit nag sama soxna dama am soxna dama koy gërëm bu baax parce que da di jàmbaar ndax nekk a mbër neexul da te yombul te ñun dañoo sikka yow xam nga ne ñun si lu ne lañ ñuy dégg mais teewul day muñ mais nag problème mënul ñàkk si diggante mais nag dañuy éviter yu bari c'est parce que tey boo nekkee si sëy di sëy da ngay aytu ñi nga xamante ni dañ naan carrément ay lii bu doon man ñooñu chaque jour ñooy jaxasi sëy man nag ma ka si ñaanal bu baax di ka si encouragé nag mu gën a jàpp parce que nekkaax ñun métti na lool ndax nekkaax ku am tur dafa métti dëgg la xam nga saa nag mënul ñàkk quoi ñoom dañ fiir daal yaa ma gën a xam mais nag maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax gars yi dina am ñaareel wala du am ñaareel kala bañ a am waaw yow xaaral ngay foo ñaareel ba ñetteel dama koy am waaw mbokk yi li lañ leen andiloon rek ngir lañ seet si woon tey champion rek di leen jox dig daje ba beneen yoon ak Lutte TV jaa ngeen jëf